bu dee sarax jaami yàlla yi mi ngi lebal yàlla te bu ko yàlla fayee rek koy fay lu jeex moo tax te yàlla di bari le wa qaala wax na yonent bi salawaatullahi teral yàlla wa salaamuhu ak jàmmam alayhi yàlla nekk ci moom ni barakatul amwaali barkeb alal yi as sadaqatu mooy saraxe la yonent bi nee na alal li koy tax am barke mooy saraxe wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tuubu leen ilallah jëm ci yàlla wa taajiroo te ngeen jaxantu ilayhi jëm ci moom bis sadaqati ci saraxe tuxmadoo kon def na leen sant wa tun saroo te def leen dimbale wa turzaqoo te def leen wërsëgal yonent bi nee na woon na ngeen di tuub tey saraxe ndax yàlla boo jëflanteeg moom ci sarax jaamam ñi danga mel ne kuy jaayanteeg koo xam ne da nga bari bénéfice mooy boo dee tuub tey bari looy saraxe yàlla lay wërsëg bu baree bari dimbale la sant la tax mu ne kon dee leen ko def wa min hu bokk na ci at tawsixatu yaatal njaboot gi yow ma xaashura ci bisub xaashura wa fil ayaami ak ci bis yi alfadilati aji gan nee na bisub tamxarit nga yaatal njaboot ga bu baax ci xéewal ak mboolem bis yi nga xam ne bis yi ñu fonk la ci lislaam boo ci dee yaatal sa njaboot ak jaami yàlla yi defal leen xéewal ci bis yooyu day tax yàlla bari sa wërsëg qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man wassaxa ku yaatal ala xiyaalihi ci njabootam yow ma xaashura ci bisub tamxarit wassaxa kon yaatal allahu yàlla alayhi ci moom risqa wa wërsëgam assanata at ma kullaha léppam mu ne addis ba nee na sa njaboot boo leen yaatalee ci xéewal ci bisub tamxarit kon yàlla dina bari sa wërsëg ci at moomee wa min hu bokk na ci aydan ba tey at tawsixatu yaatal li jëli si ñel aji toogaale fil majlis ci jotaay ba ne bokk na ci tax a bari wërsëg ku dikk nga yaatal ko mu toog loolu na tax yàlla yokk sa wërsëg noonu nga ko yaatal rek noonu la yàlla fay yaatal la sa wërsëg qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wasi yaatalal li jëli si ka ñeel sa aji toogaale yi wasi kon yaatal allahu yàlla risqaka sa wërsëg xale ko ci yow ki nga xam ne moo bëgg a toog mbaa moom nga toogal boo ko yaatalee mu yaatu yàlla fayal la yaatal googu daal di yaatal sa wërsëg yow itam wa minhu bokk na ci aydan ba tey qiraatul fatihati jàng fatiha wal ixlaas ak lixlaas wa ayatil kursi yi ak ayatil kursi yi wa suratil qaarixati ak suratil qaarixa wa surati inna ansalnaahu ak saaru inna ansalnaahu inda duxoolil man si gi fa dugg kër ga wasalaamu ak nuyu ala nafsihi ci boppam wa ahli ak ñoom inda duxoolil man si gi fa dugg kër ga fa dugg ci kër ga ay dan ba tey ne bokk na ci taxabari wërsëg booy dugg sa kër nga jàng yi mu la wax muy fatiha lixlaas kursiyu suratul qaarixa ak inna ansalnaahu ak boo duggee ci kër ga nga wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin ñaan yàlla sotti na jàmm ak sa waa kër ak mboolem jàmm yàlla yu baax yi ne loolu lii dana tax yàlla yokk sa wërsëg wa man qara ak ku jàng suuratal waaqiyati saaru waaqiya kulla laylatin ci gépp guddi lam tusib fu du ko jot faaxatul ñàkk maanaam ku saxal guddi bi na nga jàng suuratul waaqiya nee na doo ñàkk mukk ñàkk du la laal xaalis wax na ko fii kitaabi nuurayni ci téeb ak nuurayni wa qaala al-Ghazaliyu fil manhaj ne faaxlam xamal bi anni ci naka man sa'altu laaj naa ba'da mashaayixina leen ci sunu sëriñ si xamaa walis la nga xam ne yaataaduhu dana ko baaxoo awliyaa'una sunu kilifa yi min qiraa'ati suuratil waaqiyati jàng saaru waaqiya fii ayyaamil xusrati ci jamonoy ñàkk alaysal muraadu ndax déet lañu nam bi daalika ci loolee ay yadd fa bu jiñee allahu yàlla taxalaa kawe na ashiddata tartar ba xanhum walis ñoom wa yuwassixate mu yaatal alayhim ci ñoom bi shay'in ci dara mina dunya ci àdduna xalaamaa ci kaw li nga xam ne jarat daw na bii ci moom alxaadatu aada kon fa kayfa tasixu naka lay wéree iraadatu mataahib dunya namm bagaasu àdduna wala namm xéewalub àdduna bi xamalil axirati ci jëfi alaxira alxasaali ne dama laajoon kenn sëriñ si ne ko waaw man day dama gis ñu baax ñi faral di jàng lu mel ne suratul waaqiya yéene ci wërsëgu àdduna ak yàlla yaatalal leen ci àdduna te loolu boo ko di seet day mel ne kon dañoo jëf-jëfi àllaaxira te namm ci àdduna doom ndax loolu defe ngee mënees na koo def fa xaala mu wax fii jawaabi ci tontam raximahu yàlla na ko dolli yeem allahu yàlla
ne ma maanaahu maxnaam loolu mooy ànnal muraada naka nammeel ga minhum ci ñoom ay yarsuqahum moo di mu wërsëgale leen allahu yàlla xanaa xatan ak doylu aw quwatan wala kàttan takkoonu bu dana nekk lahum ñeel leen xoddatan di jumtukaay mooy di xarookaay xalaa xibaadatillah ci jaamu yàlla gi taxalaa kawe na wa quwatan tey kàttan xalaa darsi xilmi ci jàng xam-xam boobee wa haadihi te lii man na it wa haadihi te lii min jumlatil xëyri mi ngi bokk ci mboolem yiw duuna duniyaa ci dul àdduna nee na mu ne ma boo dee wut àdduna te bëgg koo defare alaxira doom loolu kon yow bëggoo àdduna alaxira nga bëgg te ñoom boo gisee ñu jàng saar waaqi mbaa yu mel noonu ñu koy def ndax am wërsëgu àdduna dañoo bëgg lañ nekk ci lu baax ci xeetu jaamu yàlla ak xeetu gëstu xam-xam ak tasaare ko loolu lañ bëgg am ak yaatu buñ ko mënee bu baax a baax di àdduna kese taxu ñu koy def te nag jumtukaay ju lay may alaxira nag loola kon alaxira la waaye du àddunaati waalam xamal nag ne ann haadihi siirata naka bile doxaliin te ax ni maa ngi jublu qiraata haadihi suurati jàng wi li saar hinda shiddati fa tartar ba fi amri risqi ci mbirum wërsëg wal xasaasati ak ñàkk innama hiya naka moom shay'un mbir la waradat moom rot na bi ci moom al axbaaru xibaar ya al ma'thurati duy nettali an nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ani sahabati ak jële ci sahaaba ya xataa an ibna mas'udin ba naka ibnu mas'ud radiyallahu anhu xiina xooti ba ci waxtu nga xamee ne yeddeef na ko fii amri waladihi ci mbirum ay doomam iz ngir lam yatruk bàyyiwut lahum ñeel leen shay'an dara mina dunya ci àdduna waaw xaala wax na ne laqad xallaftu bàyyee naa lahum ñeel leen suuratal waaqi'ati saaru waaqi'a intaha te nee na ko loolu ñu def di jàng lu mel ne saaru waaqi'a ci guddi ndax bañ a ñàkk yenn mbir la moo xam ne lu sax la ci hadiis lu sax la itam jële ci saxaaba ya àgg na ci ibnu Mas'ud moom nga xam ne saxaaba bu siiw bu baax la mooy bëgg génn àdduna ñu naa ko waaw sa doom yi loo leen di bàyyeel mu ne bàyyee naa leen saaru waaqi'a ne kon bi dee jàng saaru waaqi'a guddi gu nekk rek la ñu waxoon du ñàkk nga seetluwaat nag lee mu ne fii amri waladihi waaye xam nga ne walad dañ koy wax jublu ci kenn di ko wax jublu ci mbooloo ba tey da ci jublu mbooloo nag moo tax mu tekki iz lam yatruk lahum delloo ci lahum dellu waxaat laqad xallaftu lahum dafa jublu foofu ci walad ji mbooloo moo tax muy ay doomam wa fii kitaabin nuurayni nekk na ci kitaabu nuurayni ànd na man naka koo xam ne xara a jàng na suuratal muzammili saaru muzammil dafa kon jiñ allahu yàlla xam walis ko alxusra ñàkk fi dunya ci àdduna wala axirati wala axira mu ne kitaabu nuurayni wax na ci ne suuratul muzammili boo ko jàngee rek yàlla dox sa diggante ñàkk yàlla fegal la ñàkk faawu àdduna ak alaxira kon mën nga koo jàng kon te fas ko ca doonte benn yoon la it baax na wa mimma bokk na ci la nga xam ne yejuru dana ñor di arrisqa wërsëg aydan ba tey kasratu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim te bokk na ci li tax yàlla andil la wërsëg bari la sabal gi nga xam ne nee nañ na ko addis ba waxe ñaari baat la yoo xam ne woyof na lool ci làmmiñ te diis lool ci place buñ ko dee peese boo liggéey ci bis penc te yàlla sopp ko lool mu ñaari baat yàlla sopp mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim loo ko gën a bari lekk yàlla gën a bari sa wërsëg fa innaha naka moom sax tasbihul xalaayiqi mooy sàbbaaluk mindaafani wa bihaate ci moom yu saqoona la def leen wërsëgale wax ni ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim moom la mindee fi yàlla yi di sàbbaale te mooy tax sax ñu wërsëgal leen xam nga suñu borom nee na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi loo gis lu mu tuutul ma ngay sàbbal yàlla muy nag wayru waa def ni net li na annaha naka lay xissa ba naka njàngat la moo di maa xusidat góobee fut shajaratun genn garab illa bi tarkiha ndara ci ak bàyyeem at tasbiha sàbbal ga mu ne wax ne sax garab goo gis ñu folet ko mbaa ñu dog ko rek dafa bàyyee sàbbal maanaam bàyyi gam bàyyee sàbbal la ko yàlla nattoo ñu folet ko moom garab gi mbaa ñu dog ko wa min fu bokk na ci ittixaasul ganami jàpp ay gàtt ndax fa xad war a dorot na fil xadis ci xadis ne am na fi kulli shaatin naka nekk na ci bépp gàtt barakatan barke maanaam bokk na ci yi tax a bari wërsëg wutub jur waaye da ko jagleel ci gàtt muy xar ak bay ndax nee na yonent bi nee na woon gàtt bu ne yàlla def na ca barke maanaam gàtt bu ne barke nga ca kon nag soo wuteeb gàtt
mu def mu am barke nga wuta beneen mu jube yàlla di bari lool wa min bokk na ca tasmiyatul waladi tudde doom ja muhammadan muhammad aw ahmad wala ahmad intaha lam jëlee ci kitaabu nuureen lay wax na intaha waaw maanaam tudde sa doom muhammad wala ahmad loolu dana tax yàlla bari sa wërsëg